alxamis la ñu wax waaye nag ay avocat dañoo ñaan comme dañoo ne ci concertation ci mbiri ceeb beeg njëg yeeg yu ni mel daal sàkku nañu Assane ñu bàyyi mbir yi ba yëfi jàll waaye ci biir loolu itamit daal nee nañu laalewul taqewul dara ak mbiri état waaye Aziz dafa am benn société bu mu amaloon jafe-jafe def nañ sax tudd nañ turu xale bu jigéen boo xam ne ca biir la nekk moo daal di engagé waat yëfi bëgg a yóbbu yëfi ci yoon mbiru engrais boo xam ne defe naa 2017 xaw ma 2016 la woon ba léegi waaw am na solo soxi bu xam nga problème boobu moom bu fi amoon la lu fi nekkoon ci penc mi jamono yi Macky Sall jamonoy Macky Sall nag bu fekkee ni problème bu mel noonu am na te toll noonu ñu nekk si di wax rajo yi wax ñu siy tudd Aziz xam nga Aziz moom dafa am tur buñ ko siy tudd di ko si tudd wala ñuy tudd ñu dégg ñu ne woo nañ ko woowuñu ko dem na demuñu am na ko ñu arrêté loolu boo ko si déggee affaire yi jekki-jekki ni tekk doo mën a xam te it am na ñu naan non lii du mbirum état mbirum nangam la mënut a ñàkk a doon mbirum état la ndax engrais bi état moo ko soxla état koy jël séddale ko askan wi léegi nag bu fekkee am na ay jafe-jafe ñu ni war nañ koo lijjanti ñu ni ña nga woon ca lijjanti ba muy jamonoy Macky Sall ñu jekki-jekki ñu ne affaire ba kat àtte woon nañ ko yaakaar naa ñu xoola non nee amul nañ woon procès ban àtte ko waaw nee nañ am nañ procès mais dafa am ñu procureur bi sàkku woon si ñum sàkku woon ñu xool leen te ñooñu jotuñu leen a xool moo tax dossier bi ñu yëngalaat ko te dossier bi li tax mu yënguwaat it mënut a ñàkk semaine bi wala boog fan yi gis nga Aziz taxawaay bi mu amee ci ceeb ci réew mi waaw waxuma la ceeb bi rek waaye ñi ngi doog a am ay njiit ñi ngi doog a nangam li fi am ni xam nga port baa ngi nii teggil nañ ñu ni maam ni muy doxale waa APR yi ñëpp naa ko yow de pourtant si ñun nga bokkoon xamal ni nangam xamal ni nii ñii aw fi coow li baa di bari trop kon bu ñu yëngalaatee dossier bi ñun dañuy poser ay question ñii yëngalaat dossier bi ñan la waaw ban position lañ taxawee mooy société bi la ñu wax de d'après bi ma dégloo vidéo Aziz bi ñoon yàgg na dañuy société bi voilà société boobu moom lan moo tax mu yëngalaat dossier bi nii maanaam société bi dafa gis ni Aziz mbedd bi mu solu baax na wala dafa gis ni kat waa APR ñi nga xamante ni ñi ngi fi woon ñoom ñoo ñëwaat ni ko léegi yëngalal ñun ñoo sa tegoon conca ñoo activé waat affaire yi waaw yëng ni ko boo yëngalee dana leer ndax ñun ñoo si tegoon conca te ñun mi ngi ñuy attaqué wala mi ngi ñuy xalab yow daal da nga gis ni bi Aziz commencé di wax ci ñii waaw kay lañu yëngalaat dossier si lañ dugg si ay mbiram te Aziz it biñ ne ko tag biig waroon naa mën a def vidéo leeral ndax bi gaa yi doog a toog ñu tuumaal ko moog Wally Seck xuma kan dafa def vidéo daar si otoom mais lan moo xew kan moo may convoqué man lan laa def lan mooy seen problème mais liggéey leen ñu dem liggéey bàyyi ko kenn waxaatut mais bii boo gisee démb ba léegi gaa yi nekk si ñàkk xam nu mu demee ne ñii naan dëgg la ñii naan du dëgg ñii naan vidéo bi bu yàgg la ñii naan am na vidéo bu ma gis de waaw boobu du bu bees ñii nee nañ bu njëkk bañ ko njëkkee tuumaal la ko defoon leeral mais bii nee nañ leeral la gudd du si wax gis naa ñu si wax ku demee ni Pape Moussa wax na ci keneen ak keneen wax na ci Pape Moussa avocat am la avocat wala Pape Moussa non juriste la maanaam borom xam-xam la si wàllum yoon Pape Moussa waaw nee na li ñuy tuumaal Aziz nee dara du si dëgg nee na Aziz du wuy ji Pape Moussa kañ nekk juriste Pape Moussa mais laa wax de Pape Moussa bu Walfadjri juriste la lan mooy juriste borom xam-xam la daal si wàllum yoon Assane juriste yi ñoom ñoo nekk tribunal ñooy ay def yaakaar naa ci juriste la kii la ci xam nga dafa am ay chroniqueur judiciaire waaw chroniqueur judiciaire est-ce que du moo du chroniqueur judiciaire est-ce que nekkul tamit ci kii yooyu am na defe naa am na ci ay kii de ok en tout cas te moom nee na kenn mënu ko cee woo nee na du dëgg te kenn woowu ko nee na fausse information la rek nee na Aziz deful dara nee na dossier booba yàgg mais ay avocat am ñoom ñoo ñu may leen ba concertation nee na du dëgg de muy dëgg waaw nee na dossier boobu yàgg na réglé nañ ko ba mu pare loolu réglé woon nañ ko ba mu pare nee na loolu moom si fi ne te duñ ko dégg du wuy ji léegi nag Pape Moussa dina góorgóorlu rek na góorgóorlu gën see gënaat ay leeral yu gën a leer ndax Moussa ngay wax mu leeral wala Aziz non Pape Moussa moo si wax Aziz boobu si Pape Moussa na ñëwaat wax léegi ne Aziz na leeral Assane waaw na leeral mais leeralut mais comme que Pape Moussa wax na ci gaa yaa ngi maa ngi gis gaa yi di ko partagé moom na génnaat toogaat si télé yi leeral mbir mi lam sa xam bu baax a baax ndax ëllëg bu amee bu dara xewetee ñu mën koo déglu ndax tey ji bu fekkee Aziz wuy ji na rek dana am lu mu def si Pape Moussa ndax mbir bu ñëwee nekk si penc mi ñëpp gëm ko ñëpp di ko wax nga ñëw ni lii amut wax dëgg yàlla su amee day nuru leneen te ni borom xam-xam nga kon yu mel nii daal di si wax
di si sol ay gants wala teey si da siy baax ba am si lu la leer xaj na nag dafa jokkoo ak ndey mbili gi laaj ko ndey mbili gi wax ko mu doog cee wax ndax xanaa dëfut bay sarxe boppam waaw ñu ngi koy ñaanal nag yal na li mu wax daal yal na doon dëgg d'accord waaw yal na demee noonu ndax it nit ku baax la ko xam ne day wax pour Sénégal rek am ndam moom Pape Moussa sunu xarit la nit ku baax la d'accord